asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen baalu xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daar yi di ko sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziara ci àjjuma ji di leen wax aljumaa mubarak tey nag dañ leen indi tegtal boo xam ne bu mat di def la rawatina ci jëflante yi ñuy jëflante nit ñi sa digganteeg nit ñi. xam nga ne nit dafa lëndam te nit ñi dañoo wuute ay xol, ndax am na ci ñoo xam ne boo dee jëflanteeg ñoom jëflante yu xaw a dëgër rawatina nga leen di mel ne lu leen dafay yi ko bar wala ngeen seq dara te xaalis man ca juddoo jóge ci ñoom jëm ci yow, wala bokk ngeen lu mel ni seq loo xam ne sa àq la ca war a jóge ca moom ñëw ci yow te loola du ko neex mu def ci lam la war a jox, moo xam xaalis la moo xam leneen la, ay yàq-yàq yoo xam ne bu tegee sa loxo rek ab liggéey lay doon boo xam ne yow bu tegee sa loxo rek dootoo amati dara, say mbir fa lay tàmbalee yàqu di yàqu ba nga dem ba dootoo yor dara. loolu nag benn yow mi yor bitik ci koñ bi mën na laa dal, ndax am na yàq-yàq yoo xam ne ci xaalis lañ koy def. yow mi yor sa place ci marché bi loolu mën na laa dal. yow mi nga sax mi nga xam ne yaa ne ci kaw télé bi contrôlé mën nañ koo def ci permis yi loolu dal la, ndax bare na ci ay takk der yoo xam ne ci mel noonu lañ jële am ay jafe-jafe. wala sax yow mi nekk ci bureau bi wala yow attekat bi kenn mucc ci, ndax bu fekkee loo xam ne luñ lay jox la, moo xam këyit la ñu def ko ci këyit gi nga téye ko, moo xam xaalis la ñu def ko ci xaalis bi nga téye ko, moo xam xeeti alal la ñu def ko ci nga téye ko ci sa loxo. boo ko defee rek loolu dalay jàpp ba yàqal la, bañ folli la ba nga dem ba dootoo yor dara. yooyu nag ay xeeti liggéey yu yomb la yoo xam ne yu ñuy def la ci alal ji. boo ko defee nag la ciy dimbali yow moom lañ lay bëgg a may tegtal bi lenn ci tegtal yi, te incha allah lu yomb jëfandikoo lay doon. benn da ngay fexe ba am sungufu faftan moom yaakaar naa ñu bari xam nañ ko. moo fexe ba am sunguf si, moo xam koo doon jëflanteel ci wàllu tribunal, maanaam nga dem tribunal nga gañe ko procès bi mu war laa fay ndàmpaay. waxtu boo xamee ne ñëw na ngir fay la ndàmpaay bi, xaalis bi mu lay jox wala alal ji mu lay jox, bala nga koo téye na nga diw sa loxo ak sungufu faftan bi. laata nga koo téye, bu dee xaalis la bu dee leneen la. su ko defee boo ko diwoo ba noppi rek boo ko téye moom bu fekkee ab safaan la ci def ca moom lay delluwaat. sungufu faftan lu am solo la. soo ko téyee moo xam tisi la, moo xam magnétophone la, moo xam xaalis la, moo xam yow mi nekk ci kaw tali bi contrôler permis, wala yow mi ne tribunal la ñu lay jox kayit yu mel noonu. bu fekkee luñ def dara la nga diw say loxo ak sungufu faftan bi, day delluwaat ci moom. lu gaaw la ci delloo liggéey ci yu mel noonu, te bari na ci ñu jële ay yàq-yàq yoo xam ne foofu lañ leen jaar, moo xam yow mi ne ci bitik bi ak ila axiri. kon yu mel noonu nga koy faral di ko denc, koo ñaaw njort ci moom rek, koo xam da nga seq ak moom yu mel noonu nga ñaaw njort, te ci yu gën a bari yu mel noonu di ciy juddoo. ndax bu fekkee koo demal tribunal ba am ci moom dam mu war laa jox, xam nga xolam du ko neex. bu ko defee mën naa def dara ca lam lay jox, nga xam ne soo ko téyee rek liggéey boobu lay daal di dal, gàllankoor la. te su ko defee gàllankoor moom laata nga ko mën a teggi yu baree bare dana yàqu. kon nga ciy bàyyi sa xel bu baax a baax ci moom sungufu faftan. ba tey yow mi nga xam ne sëriñam ñaan nga, ba tey lii maa ngi la ko ciy dolli di faj. bu fekkee ab neewo buñ la jox la,
nga war koo mocc ak lu mën a doon nga xam ne looy laal la ak sa loxo wutal sungufu faftan na réex ci say loxo ba noppi soo ko tàmbalee mocc booy mocc wala booy laal bu ko defee bu dee dangar juy gaañe la wala luy dalaate la ndax am na ci xeeti dangar yoo xam ne yow si jëm bopp mën naa ñëw ci yow am na ci xeeti nit ñoo xam ne ba tey du ñoo setut waaw bu ko defee yu mel noonu nga koy nga bàyyi xel bu baax su ko defee booy mocc nag nga coppati tuuti def mos ci sa gémmiñ ci des nga diw ko ci say loxo incha allah yàlla dana la musal ci loola. kon mbokk yi loolu lañ leen indaloon tey jii ci tegtal yi ñu leen di faral di leen may lépp rek ngir ngeen bëgg a jariñu kon ngay abonné foo toll ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy taxawal.